en fait man dama am benn question bu ma doon laaj. boo wooree. ba dog get des 5 minutes. léegi nga gis gànt. danga yow booy wooraat dangay woor koor gi yëpp wala 5 minutes rek ngay wooraat. soxna si moo xorom may waaw loolu war nañ cee xalaat nag may loolu war nañ cee xalaat moom te bis bépp nga war na waaw moo tax ma ne naa leen ko laaj ba xam parce que man damaa wóor mu des 5 minutes kese may laaj ba xam 5 minutes yooyu te booy fay lépp ngay fayaat ndax bis bi yàqu bis bi moo yàqu moo tax bis bi yëpp a yàqu bis bi yëpp waaw bis bi yëpp ngay fayaat waaw xam nga man damaa déggoon tamit ñu ne bu jant bi duggee ma dégg nit yi ne ñenn ñi ne dog jot na te man sax ba may kii jant bi dugg na xam nga jant bi man koo bañ a gis fekk duggagut ndax heure bi ñu réglé leen cee jant bi dugg mën ngaa dem ba mu làkk sa gisoo ko fekk dugg na man yaa ngi noonu la ko leerale sax waaw bu jant bi duggee moom aji woo ci loolu na waaye nag jant bi dugg mooy heure bi ñu defar waxuma heure Sénégal waxuma heure montre bi waaye heure jant bi ñu defar carrément nga xam te ni dañ ko tolloole ci heure montre bañ ni heure sàngam la loolu bu xayee rek li fekk jotagul rek maanaam bu la fi ngànt dabee bis boobu moom da nga koy fayaat yàlla baax na yàlla nañu yàlla may wér buñ ko fayee amiin yaa rabbi laaj bi mooy moo noonu boo waroon jàngi fajar bi waaw tam te fajar bi ñu war kaa julli 6h30 te yow bis bi bu la war a yóbbu fi ngay dem 6h15 yaa ngi wuti pexe de sañ jëm dama bëgg naa rek waaw bu fekkee leer na ni man bis bi mën naa àgg te waxtu julli bi du jeex moom mën ngaa bàyyi ba àgg julli waaye bu fekkee leer na ni day jeex moom tardé bis bi te julli moo gën moom ndax inna salaata kaanat kitaaban mawquutan julli moom heure bi nga ko mën a def rek mënoo koo julli jiital daal boo ko jullee jiital ko suñu borom du ko soxla moo tax niki noonu bu fekkee amoo ngànt am na borom xam boo xam nee boo amul ngànt ba mu raw la te nga tay ko sax nee suñu borom soxlaatu ko kooku sax dafa wax ne moom jërul fay Ibnu Taymiya nee na moom jërul fay sax far suñu borom soxlaatu ko ndax yaa ko tayoon moo tax li ñuy fay mooy li nga xam ne da nga koo tëy wala nga doon nelaw wala yu mel noonu moom tam sax dañuy wax naan comme nattukaay bi comme ni ñu ne 17h30 dañ koy julli léegi ñuy wax si wàllum comme ça bu fekkee sa jëm mat na la ñaar sa takk ne mat na la ñaar da ngaa julli xeet yooyu noonu waaw dëgg la waaw waaw loolu takusaan waaw bu fekkee dañ ne 17h dañ koy julli ah d'accord xam nga 17h Dakar moom 17h la ñuy def toujours moom waaw te takusaan léegi nekk 4h15 léegi nekk 4h30 léegi nekk 4h45 17h lu néew la loolu lu mu tamit lu néew la koy doon loolu nag moom mbirum Dakar xam naa ne rek waaye su boobaa nag yow bu la sa kër matee ñaar rek mën ngaa julli day mel ni waxtu dugg na bu boobaa waaye da ngay taxaw ci digg naaju nag moom bu boobaa nga natt ko bu la matee ñaar nga xam ne ko waxtu julli jot na takkusaan nag julli gu yéeme la ndax yéen tamit sax ne ku ko fàtte tey ko loolu bu sa jëfal yàlla màbb na Allahu akbar waaw moo tax imaam Maalik wax ne moom mooy salaatul wusta wa xaafizuuna ala salawaati wa salaatul wusta wa quumu lillaahi qaanitiin julli daal moom lu mën a xew moom ab jaam moom na fexe ba bu mu ko faat mukk ci kaw suuf moom amul lu ko gën a rëy sax du bi waqaas ndeysaan bi ñuy ubbi yaakaar naa Xusantiin la su ma juumut dañoo xaw a bidante ba julli fajar raw leen waaye ba ni muy faatoo ko doon jooy genn julli googu ko rawoon ndeysaan wallaay bi mooy koo xam ne doon waajur la boo xam ne dafa nekk si réewum tubaab bi doon sàkkum yóbbu njabootam ba accident jaare fa génn àdduna kooku moom saxit lañ koy jàppee wala lan ci dafa tukkikat bu faatu waaw tukkikat bu faatu accident waaw kon maanaam doon liggéey daal doon def accident faatu doon sàkkul lew ngeen njabootam waaw ñu njabootam waaw kay waaw kooku de wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llaahi wa rasuulihi summa yudrikuhu l-mawtu faqad waqa'a ajruhu ala llaah yéen daal sax ku génn këram di gàddaay ngir yàlla nag bokk na ci gàddaay ngir wuti alal joo terale sa njaboot wala say waajur nee su boobaa nga xam ni boo faatu dabee nga xam ni suñu borom moo yor tuyaabaam
am naa wax ni shahid la doo mën a wax ni shahid la waaye dama bu fekkee daal moom dafa jóge ngir sàkku ngir ak njabootam moom suñu borom nee na tuyaabaam ci man la war ma defal ko am naa shahid nag moom du yomb ma wax ni moom la ñeent bi wax daal ni buñ faatoo shahid lañ moom mooy al mabtuun koo xam te ni biir bu méttee ko rey mel ni cancer biir xees bi la yal na ci yàlla musal ñun ñëpp wala koo xam te ni tooxee ko rey wala jigéen ju doon am doom far faatu ay lapp wala ko faatu ci ndox lapp wala yu mel noonu ñooñu moom yooyu tax seen saxal na ni ñoom ay suhada lañ maanaam shahid lañ shahid mooy koo xam te ni moom day texe daal day texe directement daa am ñaari xaaj na shahidu mahraka ak shahidu xayri mahraka shahidu mahraka mooy koo xam dafa faatu ci ab guerre kooku moom directement moom aljana dem direct moom kooku duñ ko sang duñ ko defal dara dañ koy suul directement noonu ndax moom la ñuy soxla ci sang yëpp mooy yërmaane yàlla te am na ko ba pare moo tax